أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu dellusiwaat ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ ñu di ko toxale ci téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ibnu Sëriñ Mustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuuba mbokk yi nu ngi ci téere bii di Ad-Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya xaajum ñaareel maanaam ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem nu fas yéene dikk ci ndénkaanub juróom benneel bi ci téere bi bismillah bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilallahi wallahu huwa al aniyul hamid jublu leen yàlla mi nga xam ne soxlaalul benn jaam dara du ay jëfam du ay waxam te kudul moom aaja woon a jëm ci moom Sëriñ Laaj Mbàkke ne ndénkaan yi wér na lool bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilallahi wallahu huwa al aniyul hamid jublu leen yàlla mi nga xam ne sëriñ bi nee na jublu leen yàlla mi nga xam ne soxlaalul benn jaam dara du ay jëf du ay jëfam du ay waxam te kudul moom aaja woon a jëm ci moom Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool wallaahu alam yàlla suñ borom saxal ci dégg ak topp bokk yi ndénkaan lii tawxiid la ñuy jàngal wéetal sunu boroom dafa bokk ci melokaani suñ boroom yi alaaniyu suñ boroom ku doylu ci boppam la aajowul jëm ci kenn te ñépp aajowoo jëm ci moom yàlla boroom bi tabaaraka wa taala kon ku dul moom rek aajowoo nga jëm ci moom te moom soxlaalul kenn dara waaye ñépp aajowoo jëm ci moom doomu aadama yépp way ñàkk lañu waaye itam way lompoñ lañu sunu boroom mooy aji kàttan ji waaye mooy aji am ji kon ñépp aajowoo jëm ci moom te moom yàlla soxlaalul kenn dara waaye doomu aadama yi ñépp aajowoo jëm ci sunu boroom kon ku dul yàlla rek am mbindeefam nga mbindeef nag dafay aajowoo di am ay soxla di am ay bëgg-bëgg yàlla nag ñépp moom la ñuy aajowoo jëm ci moom waaye moom soxlaalul kenn dara muy ndénkaan loo xam ne bokk na ci liñ ci mën a jàngate lu bari moo di góorgóorlu sunu mbir yépp ñu wékk ko ci yàlla sunu yitte yépp ñu dëgmal sunu boroom tabaaraka wa taala am na ci ndénkaan lu sëriñ bi waxoon boo demee ci majmaxu wasaaya bi Cheikh Abdou Lahad Mbàkke dajare yàlla na ko yàlla dolli yërmande Cheikh Abdou Lahad sëriñ bi wax na fa ne saa boo dëgmale sa boroom te dëpp maanaam boo dëgmale yàlla te dëppoo saa boo demee ba am yàlla sun boroom dafay jël jaam ñi ak li na ci xoli jaam ñi ak loxo yépp jox la waaye nag bu fekkee da nga wàcc sa boroom dëgmal doomu aadama yooyu kiiraay la ñuy def sa diggante ak sa boroom kon yàlla rek a mat a wut yàlla rek a mat a sàkku yàlla rek a mat a xëntewoo ndax koo mën a daw jëm ci moom aji aajowoo la ku soxla ci bopp mënulul boppam dara ku lottu la kon yàlla rek a mat a daw jëm koo daw jëm ci moom rek ci yàlla la delloowaat
kon nañu dëgmal suñu boroom wallaahu alam yàlla suñu boroom sax nañ ci dégg ak topp te doon la ñuy fayal sëriñ bi sax nañ ci liggéeyal ko di ñaanal baax sëriñ Alaaji Mbàkke mu yàgg fi lool tànd ku wér ba yeggalay naalam ci barkeb Cheikhul Khadim